donc tout ceci étant léegi lu ma indi fii dama xam ni Modou Kara dafa am mbooloo am ñu ko gëm ci Sénégal ak feneen kon sa nag am naa droit ñëw ni ko jàppale ma fii rek jàppale ma fii laa toll jàppale ma waxuma la nag dégg nit ki nag boo ko ñaanee dara doo ko wax nu muy def man duma la wax na ngay def yaay def déclaration publique wala non publique bay may ma rek léegi nag foofu ma may ko man yow yaa xam na ngay def man l'essentiel moo di yaa xam na ngay wax ak jeunes yi na ngay wax ñi nga xam ne taalibe lañu ñi la gëm yëpp ba ñu wooteel ma lii rek la soxla booy wax sax fi ñu yemale ko fii nga ñaanal ma dem amul benn problème je demande aucune déclaration publique voilà waaye damay wax rek léegi c'est vrai que président de la République mais dama ne man am na lu ma gëm man yaakaar naa ni ba may faru ci barke Cheikh Ahmadou Bamba foofu la jógee parce que man xam nga duñu mënul déglu man du ma nëbb dara wax naa ne ba ma nekkee étudiant dama sama papa jàpp ci sama loxo ñi ma danaa la yóbbu mënuma laa def président République naa la won yoon yu boo ko wàcculee di nga ci egg mosuma koo wàcc ba tey kon nag man fa ma ko jëlee xam naa ko man Touba laa ko jëlee mais nag danaa ko liggéey dama koy liggéey nag ba ñëpp jariñu ci waaye n'empêche que foog ma wax loolu te warul naqari kenn parce que Touba ba ma fa jógee dama dem Tivaouane barki dem ba ma jógee Sénégal dama dem Tivaouane foofu amul benn problème sama diggante Tijaan yi amul benn problème ñëpp nag démb mais daal nañu arrêté foofu. waaw li ma ci bëggoon a teg Thierno am ci ku tudd Thierno da ngay muus waaw déedéet ku tudd Thierno da ngay muus waaw bu muus jotee li ma ci bëgg a teg moom xam na ma nit ku nekk ak sa façon ak ni ngay doxalee am na lu ma ko junjoon ca fan yële di ñëw wax naa leen tey du sama bisu wax sama bisu junj la maîtriser naa li may def kenn du ma influence ni ma defal lii bu doon loolu Sëñ Cheikh Matile wax ma ko wala Baye Cheikh Khady wala Sëñ Moustapha Hafsa je suis extrêmement constant ci li ma nekk xam naa moom mooy kan xam naa li mu fi def waaw xam naa ni du moroomu kenn ku koy dëkk ci politique ak xam-xam ak gestion d'état qualité yi mu dama yaakaar déggu leen bi ma koy wax léegi maanaam moom waxal na ko boppam sax waaye bu ñu ko waxalee lay gën a porté koo xamante ne bi galgal nañ ko puus nañ ko téq nañ ko lu ne def nañ ko ñi nekk ci réew mi ak bitim réew ba mu egsi fii même bu ko waxul woon it xam nañ ko parce que ñoo ngi observé dafa am loo xamante ni nun li nu war ci moom duñ ci déglu ma Samba duñ ci déglu ma Demba xam nañ ko te dinañ ko def Yeah.